What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, di ko may Aboubacry Thiam, di ko may Baba Thiam, di ko may Mame Thierno aka Mor Lam, di ko may Diène Diouf, Ismaïla Cissé, Ibou Ndiaye, di ko may sama gars yëpp ñi bëggee Malathion. Bon tey sama gars yi tey je vais parler d'un sujet hip-hop, tu vois, sans mettre de la musique parce que corps la je vais pas mettre de la musique pour que ambiance affaire bi mais li ma wax tey ji mooy dafa am benn rappeur bu génn KMT mu génn leen 20 heures pile je pense bien def si ay clash ak yooyu noonu quoi mais li ma gën a retenir son mooy moom nee na rappeurs yi dañoo ragal Dip Doundou Guiss Doundou Guiss gars yi dañ ko ragal moo tax ma leen pourquoi Dip Doundou Guiss est-il craint par les autres rappeurs. Bon premier fact bi may jëkk a jox mooy gars yi li tax ñu ragal Dip Doundou Guiss dafa taxawaayu c'est le Wally Seck du rap galsen actuellement, tu vois moom c'est le Wally Seck du rap galsen actuellement fu mu ne nii Dip pour nga dem ak moom clash da ngay nekk MC bu dof, MC boo xam ne tey maanaam yow da nga feebar, MC boo xam ne tey maanaam da nga gëm sa bopp, tu vois pour mën a dem ak Dip clash, dem ak moom clash parce que dem ak Dip si clash da ngay xaw a li ngay perte mooy bëri te coups yi ngay recevoir day bëri loolu tax gars yi parfois dañu bëgg a dem au front même bu ñu ko xoolee nii sax bu ñu xoolee ni Dip deful lii wala kii na lii affaire nii sax dañ koy ragal a wax, tu vois parce que Dip boo ko clashé tey ji bala nga wax dara ci moom rek gars yi dañuy acharné wu sa kaw dañuy dal ci yow di la ko rëppatal da nga bañ booy bi moo fi ne mooy king mooy li moo tax yenn gars yi préféré toog seen buntu néeg làqatu seen salle de bain, tu vois ñoom ne di wax li ñuy xalaat foofu mais bu ñu génne bu ñu caméra yi bu leen caméra yi tiimee seen discours day wute quoi, tu vois comme tey jii man toogal naa fi Dip Gef ma ne album mi def c'est satanique, tu vois wax ko nii mais amul lu ma ci déggul da nga koy def mais xam nga ni après yow tu vas recevoir des coups da nga xam ne yow da ngay wax lii nii mais après tu vas recevoir des coups boo dingatee Dip yow attends koy gars yi commencé ne la saaga commentaire ñu naan da nga koo bañ yow seytaan nga lu ne da nga koy dégg moo tax gars yi ñoom il préfère tey ji ñoom bañ a dem ak Dip ci front bi boo leen waxee tey ji dañuy ngistal rek toog Isainville di rafetal arrondir les angles, tu vois parce que bu ñu demee ci Dip rek Dip mooy Wally Seck kii bi Wally Seck tey jii parfois day génn muy fecc yu tooy fecc yu góor jigéen la lay fecc mais doona Wally Seck waaye kii fecc mi dafa góor jigéen fecc jigéen la yow doo ko def parce que boo ko defee xale yu jigéen yi ñëw da nga ko bañ kii da nga ko bañ da nga ko moo la raw moo la def lii moo la def laa premièrement yow da ngay préféré toog bu ñu ne Wally Seck mën na wéy nga ne waaw mën na wéy Wally Seck nii mais parfois dafa xam ne kii ni muy fecc ni fecc bi fecc dafa jigéen fecc yu góorewul mais sañoo ko wax parce que soo ko waxee tey yii am na ay fans un peu partout ñu dal sa kaw la même chose moo nekk ci Dip tey jii Dip même boo xalaatee dara ci moom soo ko waxee gars yi dañuy dal sa kaw pajang tey ji exemple li may cité mooy tey ji xoolal boo gisee kii Dip Akhlou Brick Elzo gars yi xam nañ ne li fa nekkoon nekkatu fa malgré seen i fen yi ñuy def la fa nekkoon nekkatu fa tey jii boo ñëwee si son bi aara di wax bien que boo leen tàllee micro naan non amuñu problème mais xam nga ni Dip ak Elzo daa war toog un mois doo leen gis ensemble Dip Akhlou Brick daa leen gis un mois doon gis ensemble mais bu ñu demee bay jàpp même datu concert bu ñu demee tey jii ba ñu toog ay 5 mois doo leen gis ensemble doo leen gis du partagé tuñu seen dara mais am na lu fa ne mais xoolal tey ji gars yi ni ñuy fuuree débat bi te xool duñ ko fuur ci son yi de tey ji da ngay dégg tey ji Dip ne maay président FIFA Isainville ñu ngi ODCAV bitches ñëw ne maay pakoti ñooy samay plastique yi aara bu ñëwee fële ne dégg naa pakoti mu may tig yi Dip moom loolu mais du ko assumer parce que il a peur ils ont peur d'aller au front ak Dip dañuy ragal dem clash ak Dip parce que xam nañ ne Dip dafa am background Dip dafa am base Dip moom town bi soo demee moom clash rek day metti moo tax aara day ñëw riposte ci son bu ñëwee jox ko nii affaire mu daw day rasu mel ne la de guerre déggoo ma de Dip bu mu amee problème ak Elzo gars yi naan di nga gis suñu seytaane ñu la amuñu problème mais man je m'en fous quoi, tu vois man lu leen xalaat lu ñu xalaat baax na man Dip dundulu may ndulu leen man j'occupe tout le monde damay def seen son dañ may gaañ def naa ko benn du ñaar mais li may xalaat dama koy wax parce que mu nga waxul damay nekk hypocrite, tu vois Dip bu muy def Léopold Sédar Senghor kii bi muy waajal concert bi avorté noonu mooy bi nekk stade boo xoolee Dip bu muy def kii bi annonce publicitaire bi mooy bu muy taxawaayu ëlk bi isant bi mooy bu naan am naa yàpp rappeur sama frigo concert xam nga kii itel mooy bu muy def noonu li ma gën a marqué ma xool bu Dip bu muy yoree jëmma ju nganda ji di dox nii boo xoolee am na ay kii ñu doon wane mooy panneau yi ñu wane nii comme ça ñu naan fii Médina la Dip dafa wane plateau kon Elzo la wane Topla la wane dox fa
loolu signe la si ko xam hip hop ba ma ñuy xamul rap parce que man rap soo xamul du ma mën di wax ak yow parce que am na yoon xamuñu dara ci rap te dañuy nekk fi di sonn man ma lay wax ay message yoo xam ne tey jii boo nekkee nandite nekk ko am hip hop culture hip hop da ngay xam Dip dafa ñëw dëgg tànku ëlk bi mooy bu ñu rek nga di jëmm ji di dox biir plateau loolu message bu muy lancé Elzo la ne ko maa moom plateau bàyyi force maa ko moom maa moom foofu mais gars yi du ñu riposté gars yi feneen la ñuy ñëw dañuy génnaat son Isainville dóoraat génnaat beneen son Isainville di gaaruwaale mais duñ tontu Dip loolu pic bu Dip def ko Elzo directement ci son yi tu vois mais dafa ñëw jël tànku ëlk bi dox bi kii wane plateau bi nii wane na man maa moom plateau man Dip Doundou Guiss message la Elzo bu ko seetaanee xool loolu day am lu mu ko def mais du wax parce qu'ils ont peur d'aller au front avec Dip Doundou Guiss benn rappeur moo fay dem au front ak Dip Doundou Guiss muy Omzo Dollar même ay Ngaaka Blindé yi naan nu mu demee si Dip Doundou Guiss nii clash bi nii il est parti dos au front moo tax mu dem ci clash bi mais boo xoolee tey Dip moo génn président FIFA une pierre 4 coups xaw ma 5 coups wax ak nit dof ne ko ne nga amoo fiti clash la mais sa xuuri laay dëpp tey ngeen baal ma ci wax ji laal nit dof laal Ngaaka Blindé laal Elzo laal Xaakil ñu ñëpp la laal moo tax ils étaient obligés ñu riposter Dip da leen def face dos au mur loolu tax ñu riposter mais Ngaaka yàgg na toog fële di sànni ay pic ne nga dama gën a jeel di jooy mais amul problème du wax Isainville du wax Isainville kii ne nga jeunesse bi ñu gëm seen bopp Isainville ne nga jeunesse bi nañu gëm seen bopp mais doomu président bi moo lay financé Mbadou Sall Mbadou Amadou Sall mu ne Mbadou Sall tin bu bind bu rafet la bind foofu mais yëpp ay pigi mu doon bind la mais la fallu Dip def président FIFA pour ñoom ñu mën a riposter déggoo ma de Dip bu muy def pression bi nii son kii bi comment dirais-je mooy son bi def mooy bi yoral coow rek kii bi nightmare bi te gars yi xoolal kenn wax nightmare mooy cauchemar en anglais Dip ne na maay seen cauchemar maa leen di ante guddi maa leen traîné law pas nightmare tu vois mooy cauchemar c'est le contraire de rêve pour ñu amul culture quoi dañu jàng quoi boo leen bëggee wax di wax ak nit ñi maay nightmare damay am sax kii am the nightmare you know it's me coming right now for the murder way muy dóor ak yéen da leen jàng quoi boo leen bëggee wax ak nit ñi quoi booy wax nit ñi lay dóor da ngay am benn culture hip hop mais xamoo sax nightmare lu muy signifié bu ñuy wax ci Dip ngay ngan na gën foofu noonu boo ñëwaat sama sujet boo ñëwee foofu noonu Dip mi ngi naan da ngeen sax laaf picc yi boo jëlee logo Akhlou Brick ñoom ñoo naan picc bi Twitter logo bi mi ngi si ba ci xamal la ni Twitter picc bi foofu mën nga jël ne Dip Akhlou Brick lay waxal foofu noonu mën nga jël ne Dip Akhlou Brick da ngeen sax laaf picc yi Isainville foofu mën na Akhlou Brick lay waxal saa yi bu mu ñëwee ci TikTok bi dafa tontu ay plastique yeeg yooyu noonu Isainville am na son bu mu mujjee génn mooy kii bi boo mu def clip Akhlou Brick bu mu naan kaan bu ma dama rus bu ma bii kii naan aaral moo jëkk a tontu naan kaan bu ñuy làkk anglais mën ni buuba dëmbaaw Dip moo fi làkk anglais ci kii bi comment dire ci son bi nightmare bi ba léegi mu ne aaral moo ne booy làkk anglais mën ni buuba dëmbaaw Isainville foofu saa yi moom la ñuy waxal déjà am na fu mu son bu muy wax naan ba ma la déggee nga wax dama rus yaa kaa ñu lekk wax affaire noonu ay pig loo xam tey ñoom tey jii dañ koy sànninte ci suuf mais duñ ko mës a assumer only Omzo Dollar mooy assume respect to that nigga Omzo Dollar moom day assumer moom laa gën a respecté parce que Omzo du jaar fen même moom lyrical bu ñëwee di wax nii sax day fekk ni man am après Dip da leen posé au dos au mur ñuy soog a tontu mais Omzo Dollar mooy ko xam ne tey ji moom day ñëw lu Dip dóoree mu riposté taxaw nekk man dama pare pour bëre ak yow roi des arènes bi laa soxla tu vois mais Akhlou Brick ba léegi xam nañ ne gars yi xam nañ dafa nekkatuñ fa mais ay pig la ñuy def seen son bu ñu taxawee du ñu assumé it's pity but Omzo Dollar Elzo nu mu mel ne kii ñëpp xam nañ ne boo xam ne nga gis na gars yi dañuy toog si naan bàyyi leen seytaane bàyyi leen jaxase ñu c'est des faits qui sont là ñii xam nañ ne c'est des faits qui sont là mais ils ont peur d'aller au front avec Dip Doundou Guiss moo tax KMT tey jii bu ne tey jii Dip Doundou Guiss et rappeur dañ ko ragal for sure for real righteousness damay gëm ne loolu dëgg la ñoom duñ bëgguñu dem au front ak Dip parce que dem ak Dip au front dafa metti tu perds beaucoup de choses you lose lot of fucking thing da nga koy am da ngaa ba fi du bëri parce que Dip dafa am ay soldats yu fa ne yu ko gëm Dip c'est le Sonko de la politique du rap Ousmane Sonko du rap galsen Ousmane Sonko tey jii boo ko laalee da ngay am problème parce que gars yi dañ ko gëm si net bi dañ ay acharné wu sa ñoo ko laal même si tu as des idées yoo xam da nga war a mën a ñëw wax ko doo ko wax tu dis pas ça Dip c'est le Wally Seck du rap game boo waxee tey dañ dal saw moo tax Dip il faut nga am benn MC boo xam ne da nga feebar doo ko calculer wala il faut nga dee pour mën a ñëw te loolu sax génnu la ci boo jëlee clash bi bii baa la clash bu neex la def
bi baa la clash bu neex la def ci Dip Doundou Guiss lyricalement dafa dal mais gis na bi baa la amul sax kii parce que Dip dafa am background bam tey maanaam même boo ko dóoree clash bu dal sax gaa am yi si YouTube bi da taxul dara waaye dama baal ma nga dem nga job bi dële kii dañu mën a defante quoi parce que dafa bëri public moo tax Dip dafa naqaree clashante il faut nga am maanaam il faut laisser du lest maanaam nga doo xalaat sa carrière doo xalaat dara pour dem mook front mais soo xalaatee ne tey ji maanaam Dip tey boo yegg ni non non da ngay def ay kii rek ay jaar ci suuf di def nii moo tax Dip il est craint par les autres rappeurs te y a de quoi le craindre parce que dafa am loo xam ne tey ji maanaam tey ji dafa am public comme c'est le Modou Lo du bu dee làmb ji Modou Lo tey ji boo ko contré da ngay sonn même boo ne Modou Lo lii ak lii nii fan sami dañ lay dal wala Siteu noonu Dim noonu la mel Siteu boo ko waxee dara gars yi dañuy dal parce que dañu am background dañu am ginnaaw dañu taxaw am assise moo tax ma KMT bu wax loolu dama ciy d'accord gars yi dañu ragal Dip Doundou Guiss dañ ko ragal bu ñu ko ragalewul maanaam lyricalement bu ñu ko ragal dañ ko ragal ci côté ginnaaw côté maanaam supporters yi dafa am ginnaaw dafa am background dañ ko ci ragal donc KMT foofu tu as parfaitement raison gars yi dañu ragal Dip Doundou Guiss dañ ko ragal ñemuñu ko Dip loolu la xam sax mu ne Dip léegi la à l'aise war nañ ko muy naan ji mu ne en tout cas ñun yóbbaalewuñu kenn waaw yóbbaalewuñu kenn Dip dafa xam ne moom dafa am ginnaaw xam nga tey ji boo amee assurance tey ji booy def politique quand tu fais de la politique nga am base comme ça man sama koñ maa ko moom président bi même bu la bàyyi nga naan doo kan suma bàyyi opposant bi doxal ma jël ma parce que man maa moom su ma jógee tey jii ñiy jóg comme Idriss Seck nu moomee Thiès kii Khalifa Sall nu moomoon Grand Yoff tey jii maanaam noonu lay demee quoi maanaam yow soo amee background nga foo xam ne yaaka moom da nga ne ma da ngay naagu da ngay nekk à l'aise Dip dafa xam ne moom rab bi kenn bëgg fi ay followers moom dafa gars yi ñu ko bëgg moo tax boo kiiwee du la sax faale dooy def commencé booy xëccoo yaay gisoo gars yi parfois yenn gars yi yenn youtubeurs yi wala yenn kii ñooy xëccu di dem ci Dip pour defam bi interview mais Dip faalewu leen sax dundu leen day toog ne am na youtubeur am dañuy toog dafa ne dañuy am kii yenn youtubeurs yi di génn man du ma ci génn di wax parce que c'est que tey jii Dip booy wax man vidéo may def nii da nga gis gars yi toog te li may wax dëgg la yàlla xam na li may wax ni dëgg la mais dañuy hypocrite naan bàyyi leen jaxase ni mais ñoom seen bopp xam nañ bu ñu dëggee li gan gi MALATHION lu mu teg nii dëgg la mais duñ ko mës a nangu parce que ñoom Sénégal moo demee noonu bëgguñu kuy wax dëgg dañuy bëgg comme ne day raab robe nii tu vois mais li ma la ni moo dëgg c'est des problèmes tey jii boo xamee hip hop xam ne lii moo ne ñii nekk ci hip hop xam nañ ne lii moo ne ñaari camp yi xam nañ camp wu Dip day xam camp wu Elzo day xam camp wu Akhlou Brick day xam nante yi dañuy xam mais booy ñoo fi nekk di def ay show saaga bàyyi leen jaxase wur barara mais bi nëw ñu xam nañ li ne quoi inam seen xam nañ bu mbaax li ne tu vois jarul ñi ne fii di kii nii quoi tu vois mais dama lay wax ne la Dip loolu la xam sax moo tax day toog day nekk à l'aise yenn youtubeurs yi di ko jéem a doxaan di wax ci moom di bind ci moom pour Dip def ak ñoom interview wala Dip mais Dip bu leen faale sax day toog classe leen toogaat fi mu toog xam ne mooy roi des arènes lu mu yor la gars yi soxla donc suma gars yi KMT loolu nga wax dëgg la Dip Doundou Guiss il est craint par les autres rappeurs sauf Omzo Dollar moom laay wax sauf Omzo Dollar moom da nga fi riposte ñi si des ñëpp dañuy xumbal guerre ñii dañ koy tagga xarit dama léegi ni bu nekkee roi des arènes ñi si booy si des ay nees lañ ñii ay lal lañ ñii ay Lac de Guiers diñ ñëw ñii ay ñaanam lañ soxla ñii ay kii Omzo Dollar daal mooy Balla Gaye mooy taxaw defante ak moom saadaatu Omzo Dollar mais si des yëpp ay dañuy def ay dañuy am bif ak Dip wala ñu am ay pig ak Dip mais dañ koy def ci ay son bu ñu taxawee duñu assumer et it's a pity tu vois donc loolu la woon quoi donc vidéo bi tey loolu la woon ngeen joxe seen opinion ci suuf ma ragal ma dara ragal moo ko ma saaga ragal moo ko ma wax lu leen neex wax leen bind leen seen commentaire yi suuf échange la man li ma wax dama jàpp ne mooy dëgg boo la amee beneen argument mais ngeen def ko down below ngeen wax ne MALATHION li nga wax ni teguwul lii ak lii moo am lii ak lii ak nii moom ñu échange rek mais man sama ñi laa analyser ñii laa tegee ñii laa gisee nii laa am Dip Doundou Guiss est-il craint par les autres rappeurs je dis formellement automatiquement oui il est craint par les autres rappeurs lii tax ñu ragal ko mooy lan peut-être ñii lyricalement dañ ko ragal ñii peut-être que tey booy bi moo ne ci kaw boo bi fekk moom li ngay perdre moo ëpp li ngay gagner donc lii la woon sama gars yi MALATHION la woon dóor leen cloche bi sama kanam gu ñaaw yi génn prêt à découvrir toutes les insultes à toutes les critiques yëpp parce que ñi critiquer nit ñi gëm ñu leen bu ñu critiquer dañuy nangu quoi loolu la woon quoi mais dóor leen cloche bi rek tu vois gën a kii waxtaanu koor ci yor-yoru koor ni ko Kouthia doon waxee bëggee sama gars yi MALATHION maa fi jaaroon am maawut